neex la moment yu am doole ci football. man yaakaar naa chaque année man damay déplacé wu sax di dem ay dëkk fu nekk di seetaani championnat mais matchu Sénégal ak Cameroun match bu amee noonu intensité match bu amee noonu suspense ñun ñi nekkoon ci kaw tribune yi di ko dund bi Sadio Mané dugalee 3e but bi mais nim ñu libéré mënuñu la ko sax wax parce que moment bi ñu defee 2-1 waa ji yëkkati bi 7 minutes moo am ci arrêt de jeu yi donc moment boobu 7 minutes yi mel na 70 minutes ci ñun. waxuma la ak nag bi waa ji mbëkkee di waajee dugal 2-2 bi foofu moom boo nekkee ci stade bi li ngay dund yow rek yaa ko xam. mais man li ma gën a neex ci Coupe d'Afrique bi mooy Aliou Cissé chaque fois bu defaan ay erreur dañuy toog fii ñu wax ko te bu ko defaatee it ñu wax ko mais dafa am lu mu nekk di réussir. àdduna la transmission dafa am solo. mooy transition entre génération ak génération. li ma seetlu ci suñu équipe bi mooy on n'a pas un grand Kalidou Koulibaly moment bi on n'a pas un grand Sadio Mané mais ay xale yu ndaw la ñu am. yoo xamante ni booy dañu mujj naan leen Xavi Iniesta ak Busquets. muy Pape Gueye muy Pape Matar Sarr muy Lamine Camara. tey namp sax sama xarit ndeysaan mi ngi xaar ci banc bi ñetti xale yooyu Lamine Camara 20 ans Pape Matar Sarr 21 ans Pape Gueye 24 ans 25 ans xale yooyu tey mën ñoo joxaat 10 ans de carrière ñoo téye suñu milieu terrain di play loo xam ni mag ñi sax nekk guñ trop ci compétition bi boo yooyu di ko gérer le mérite nag foofu da nga naan cette génération bi ñu fekki si ay nit yu baax lañ mais Alioune tamit ku xam football la. parce que à démarrer par Pape Matar Sarr Alioune daf ko indi à 20 ans teg ko ci banc bi ñu naan ko football loo ko mun leen bàyyi leen dafa am fu ma jëm ak moom. tey on a compris fi mu jëmoon ak moom parce que Pape Matar mi ngi boot suñu milieu terrain def match yu extraordinaire. mbaax gi may wax tamit ci génération beneen bi parce que nit àdduna il faut être généreux. parce que la transmission lu naturel la nit li nga yor boo ko joxewul sax yàlla nangu ko ci yow joxe ko mais j'ai beaucoup aimé man. j'ai compris que gaynde mooy xam gaynde mooy bëgg gaynde Idrissa Gana Gueye daaw dafa def benn tweet finalu Sénégal bi muy gagné final U20 mu jël booy Lamine Camara mu taf ko photo mu ni le Sénégal tient son nouveau numéro 5 mu commencé dem di jàngi diplôme entraîneur am loolu c'est beau bi ma gisee Lamine Camara football Idrissa toog banc ak fi Gana jaar yëpp Lamine Camara def li mu def en tant que numéro 5 bu am 20 ans tey Idrissa toogoon ni le Sénégal tient son niveau numéro 5 te moom bàyyeegul mais mu xam ni lépp lu mu defaloon Sénégal wala mu yéene ko Sénégal te matul xale bii mën na am mu mën koo eggali loolu pour man c'est une générosité immense te ñi ngi koy gis tey kon transition boobu am entre entraîneur bi ni muy doxee ak les cadres ak booy yi ñëw bees vraiment moo nekk di ñu yombalal parce que tanière bi booy xool dafa am homogénéité boo xam ni moom la ñuy liir beneen bi mooy ma gis engagement buuba mën na ma seede mais humidité bi am Yamoussoukro tàngoor bi fa am kuñ ni 15 heures ngay football mais ku jóge ci 5 degré di football ci 35 degré wala 40 degré non jom dëgg ngay football parce que ñun ñi toog ci tribune yi da ngay am problème mu nooyi dafa am humidité bu extraordinaire bu xam na li may wax donc booy yi jom ji ñuy demee ba mën a gérer intensité pressing bi nga gis Habib Diallo mi neuf sax day wàcc di marqué ba ci rond point kii milieu bi mais nga xam ni am na bëgg en plus de li ñu nekk di def yàlla nañu yàlla lafal cat mais wax dëgg yàlla bu dee sur le plan football kese la ñuy wax dispositif bi ñu yor tey li ñu yor équipe bi yor ko ci banc bi xajul ci Côte d'Ivoire. cat la ñuy ñaan yàlla musal ñu ci. c'est l'occasion aussi nag de féliciter comme Bouba l'a dit l'État du Sénégal la fédération parce que tey da ngay gis ne Sénégal miin na léegi compétition yenn xeetu couac yi ñu daan dégg bu ñu daan dem organisation yooyu léegi dañ ko dépasser dañ am loxo ci miin compétition c'est l'occasion de remercier et de féliciter l'État de féliciter la fédération mais Aliou Cissé déggoon nañ mu xaw a tawat ñëwaat na ci jàmm yàlla bu ko dara dal yàlla na Sénégal conserver titre am mu doonaat mbégte moo xam ne comme ni ko maître waxee ñu ñëw fii ñun ñëpp di ko feete incha allah mais der waa
Abidjan waa Yamoussoukro réclamé nañ bu ñu soree ci compétition bi ay demi-quart waa jàkkaarloo buuba réclamé nañ ko une fois ne pourquoi indi loo leen ñu fii jàkkaarloo man dinaa ko man leen nag il faut ñu dinaa ko wax buuba waa Yamoussoukro maa ngi leen di nuyu dañ koy invité sama gars yi man maay dagg bee yëpp dafay dem dañ dem man de équipe bi quart de finale man am na benn témoin